ci alquran ab ci hadith yunus bi sallallahu alaihi wasallam ñu tambalé ko nak war ko tambalé ak ay laaj yi nga xamné am nañ ko fi te mu joggé ci yeen kon oustad adi émission laaj ak tontu amna ay laaj yu nekk ci kanamam bu ci jëk nak moy lu ay di njambat dafa am ci jamono ño xamné dañu fessel né dafa am benn jigen bo xamné da fay wax né yonenté la wala bok muy wax ne yonenta ap yonenta bi la lolou est ce que menes nako japp ci sharia wala dit al imam hasan laaj la bu matul laaj laaj nak bu matul laaj rek ñaarel du mat tontu ndax poste bobu muy laaj poste la bo xamne kikoy joxe neena jeexna boy laaj poste bo xamne kikoy joxe neena jeexna boko beugé sakku ba nga koy hoté yaay ñëk wéddi sa bop lolu muy laaj dal suko bëggoon dana laaj mu ñaan ñaar fokk mu talalon loxami ñaan télo na juddu bala poste ba jeex waye poste bi mom bi yoonentu bi ñëwé rek la jeex motax sakki ko koy jox mo wax ni ko yaay waqatamin nabiyina ñaarel bi mu ne ko timi sa touri dana ci bokku aqib aqib moy tekki yaay mujj ci yonentu yi ben yonentu dutul ñewati sa gannaaw kon jeexna ñaarel bi bu ñaanon te la juddu timit waron na ñaanat yalla def ko muy goor ndax poste bi bimu fi ne yalla diko joxe timit musul ko jox jigen ngir yeureum ko waye ñaakul ko ko jox xagn ko ko ngir sax xeb ko wara ngir doodal ko motax mu ne wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuha ilayhim way waxul illa nisaan and ak lol lepp sax meme bu ñaanon te la juddu ñaanan nek di gor sakku wat di ne dama bëgg nek yoonu sax tax mu ne ndax ak wahidu lu ñuy faggu yalla ay set ñeko mérito rek mu jox len ko ci lu duñ ñukoy sakku du lu ñuy sakku dal nek lu ñuy sakku kon amna nak juroom benn poste yo xamne jassna ta bob du fess mu ko gor gor lu rek man nga ca bokku ta ko ku ca bokku nak perte lo juroom benn poste moy fexé ba nek di julit carrément ta nak nga pratiquer l'islam moy atté nga diko jëfé fexé timit bëggum yalla pire ñaarel bi nga sax ci tuub ñettel bi nga sax ci jaamu yalla non nga koy topé démet ba juroom benn poste yu jeex mom la yalla di wax né asi rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan khayran min kunna yoy nak moy muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sayhatin juroom benn yoy mom juroom benn poste la yu dessé waye dal poste nek ab yonentou ki koy joxe neena jeexna joxe nako ba paré ak mo ne même sax bu ko don joxe du ko jox jigen kon deug deug al oustad hasan lolou matul laaj waye timit sax manam matul tontu jerejef oustad adi ki itam da fay laaj ne dafa am mu bes mu deg ñuy firi saru inna a'tainakal kawsar moy ne yow yonent bi man yalla joxna la kawsar muy laaj nak ndax daf ko ko jox wala daf ko ko dik hasan xam nga yalla lum dik ak lum joxe ñoyam ci daf koy woor ne dina am da koy woor ne dafa dana am li tahaqquqi wuqu'ihi ko xamne lepp lum deule dana ko def bu deule sax donte defa gu da ngay japp ne defna ta kawsar ben baat la bu bari ay firi amna ñu ko firi ci borom xam xam yi borom xam xam yu bari ci aw xetam ak ay nitu yalla su fekke lol lay firi jox nako ci ñu bari bari donte amna ñu desagum amna ñu koy firi ab deek bu ñuy wara naan cheikh na tidiane neen dañ koy installer leg leg fi ëlëk ñu installer ko fele motax bu fekke bobu la nak deul nako ko waye hegg guñ ci waye dana ko ko jox ndax yalla lu ne dana ko def ak lu def ba pare ñu ayam kat motax mu wacce ko wacce waye lu passé ba pare ne inna a'tainaka waye waxu ne inna nu'tika kon yoy yep lo tax mu waxe ko nona oustad hasan jerejef oustad adi ki itam da fay laaj neena da fa deg ne nelaw ginaaw takusan lu ñu téré la ndax loolu wala di hasan téré gi nak yegul ci téré haram waye téré sibir rek la ñaari waxtu
dañuy téré julit bi mu nelaw ci gannaaw bi nga julé suba ba bay jant bi di fenké ak gannaaw bi nga julé takusan ba bay jant bi di soxé bo démé ci téré bu ñu tuddé lawaqihul anwar mu né ñaar yi ci lay yalla séddelé ñaar fi nga julé suba ba fi jant bi fenké fofu lañuy séddelé wërsegi yëg yëg yi lu melni wërsek boy dundé lu melni jamm lu melni sutura lu melni natangé lu melni xéewal ak yu mel nona mune nak gannaaw takusan da bay jant bi soxé ci la yalla séddelé wërsegu maana yi moy garaat yi muy takal gaay ko top yalla nak bala jox ki nelaw jox ki xéewu bala jox ki tok jox ki taxaw motax ñi bëgg waxto fekk la nga yewu sayyidatuna aisha musna julli suba rek sonu te di talaw heure bobu yonent bi heeku nako heure bi kenn du ki nelaw bayil ba jant bi fenk tay dor di nelaw kon nelaw gannaaw fi jant bi nga julle suba ba jant bi fenke dana xene wol sak ci lu bari waye nelaw timi gannaaw takusan ba jant bi soxe dana xene ci wol sagu ci ri yalla joxe diko jox ay gayam motax ni tere ñaari waxtu ku ci nelaw al ustaad jerejef ustaad adi muy lu am solo ustaad adi ki da fay laaj neena yeen say bu nek ci jakk gis kuy jang alquran day jek jek gis mu sujjot continuer jang li sujjot bobu lan moy atem ak nakala hasan sujjot bi atem ci masabu abi hanifa dafa war so jange ba yegg ci sujjotuloko da ngay am bakkar bu ci masabu imam malik sujjot ba sunna la soko defé da nga am payor reey reey way boko bayi won timi do ci am bakkar motax imam malik dafa jefandiko waxi sayyidina umar ibn khattab umar ibn khattab julle juma la mu jang aya bu am sajada sujjot mbolo mi yepp ci jakk ji sujjot and ak mom benen aljuma ja jot mu jangat benen aya bu am sajada gaaye profito beug sujjot di xaar ndax dana sujjot sujjotu bam selmale ci la wax ni ala rislikum inna allaha lam yaktubha alayna illa an nasha'u mune def len nank kat sujjot bi yalla faratal ko ci ñun lu ndal man nañ ko def buñu nexé rek li ma wax la bo rewé ci muwatta fi imam malik dang ko ci fekk lolo waral dal imam malik jafé ko muy sunna abi hanifa mom jappé ko muy lu war boko bayé da ngay am bakkar hasan ti da fay laaj oustad adi neena da fa fasé soxnam bi mu fasé soxnam nak mom ku gor ki ne xalé yi te mom mokay fété wu ñi laaj ndax xalé seen yaay ko wara fété wu wala bayje ko fété wara fété wu fokk ñi xam bi muy tékkaliko ak soxnam xalé yi ñaata at lañ am xalé yi gor yi ak yu jigen yi so fasé sa soxna yalla jéxal seen ab sey njob njabot soso ci sey ba yu goor ak yu jigen bu ci masabu imam malik seen yaay mo leni wara yore ndem nekku ci buma kenen fe xalé yu goor ye bañuy mesoré yaay ja nak yore ko war waye baye jaay yor nak moy moy dundal moy waddu moy fajj moy tan lu ñuy jang ak fu ñuy jangé ñu goor ñe fek bañuy mesoré buñ mesoré nañu door ko dello baye ñu jigen ñe seen yaay moy yoré waye baye yor moy dundal moy waddu moy fajj fek bañuy amé jëkër buñ waré duggu ci négeb sey nak baye jaay mayé baye jaay tan jëkër baye jaay japp bis waye nak kon digënté bi ñaar yi rek la né digënté yor ak yoré yaay yoré waye baye moy moy yor lolou moy masal imam malik moy bu fekke nak masal abi hanifa la dom yu goor ya sen yaay len ni yoré fek bañu amé juroom ñaari at buñu amé juroom ñaari at rek dañ leen wara delo sen baye dugal len école wala mu sen ngi jang dara lu ko ca neex loxol yaay genn na ca dom yu jigen ya yaay jaay yoré fek bañu amé juroom ñenti at buñu amé juroom ñenti at loxol yaay genn na ca baye ji moy bolé yor ak yoré lol nak dal na sax sidna umar ibn khattab dafa don sey ak ben jigen ci lansar sey ba jeex mu am ci ben dom bu gor mu tuddé qasim yalla dogal umar ku bëgg dom la ben bis muy dem rek di dox ni rek
yoré ben baxlam wala ben fasam gis dom bu gor bi mi ngi fo ci bayalu juma ji xol bi ndaysan am ak yermane ak bëgg dom mu jël ko rek japp rek yegal ko ci kaw fas rek dak jop yobbu kërëm imam ji top ko ni dem ba ci kër ga mu xëccio dama ko yobbu doko yobbu bobu abubakar siddiq mo nek ci khilafa gi mu yobbu kalamé ko ci mom pour mu attelen ba nga démé dal ba ci kanam sayyidina abubakar abubakar ñetti baar rek la ko wax omar teggu ko ci dafa ne ko khalli baynaha wa baynahu omar li ngay xëccio amo ci cër nanga ko wétal jox ko yaay ji omar timit ko am kiliftef la ku nangu ñi hilif ko la teggul ci ben baat non la jëlé doom ji rek dello ko yaay ja kon nak sey sa yu ko yalla jéxalé bay di xëccio na ma yor bay ku soré soré la mama nga ca mam ji jur yaay moko jitt mam ji jur bay moko jitu tantan ko mang fa mbok nga fa ñoo ñepp ñoo dox nañ ci digënté bay ak doom ji muy xëccio kon dal cër ba yaay ji lako yalla jox ci yoré waye bay ji lako yalla jox timit ci yor hasan jërëjëf oustaz adi ñu tejé ak laaj bi ki da fay laaj néna ndax fatiha bokkale ci li ñuy tari ci julli ak neew wala nit julle ak neew bu fekke ci mazhabu imam malik bi ñi sukkandiku li ëpp ci afrique su jant diké sukkandiku sante yalla la ak tag ko kabar la ak ñaan ak selmal bo xamné taxaway mo koy gungé waye amul jang fatiha lool la imam malik gëm su fekke nak ci mazhabu imam shafi'i ak imam ahmad ñom ñaar seen ngir ya da ngay jang fatiha jëk ngay kabar wérante way yeb nak mi ngi nek ci ndax julle ak new julli la ñom da nga japp na julle ak new julli la te yoon to wax ne la salata illa bi fatihatil kitab comme na yaane julle new na julli ñu ne kon nak julli man tamel do jang fatiha motax ñom dañ cey jang fatiha imam malik na julle ak new de tuddu na julli way taxul mu nek di julli ndax amul ruko amul sujood amul taya kon timit amul jang fatiha ko saar ki genn aduna rek lañuy tim ñu ñaanal ko motax malik dafa jappé julle ak new muy ñaan ñe dañu jappé julle ak new muy julli motax ñom mënuñ ca ñak jang fatiha fofa nak shafi'i loolu la gëm imam ahmad loolu la gëm mais abu hanifa ak imam malik ñom ñaar ño hand dañ ni kenn du ca jang fatiha bo démé ci téré bi ñu tuddé bidayatul mustahid bu ibn rusdi dana lako léralal ci digënté bobu gëna leer ak sa sa bu melni yaag may signal né liñ amon ci waxtu wi jeexna lu ci leer yalla la lu ci dëndam gatt xam xam ak ñak fasah la in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu bi kulli assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh